ñoo content tay waaw yakana bu ñëwé célébrité dañuy duggal bi yu bari wayé marié yi no lañu gissé sen jëkë yi content ñu ko sé dina bu way bañ duggalé bi heureusement bañ ñilé da lañuy réré tay ta lañuy réré ah ciam soupe rek content nañ ñun ñëpp content marié yi ñu dal na célébrité mo zéro xamuñ dara zéro rek lañ fi nek ana carité bi ak ki bi froté yi massage hors pair ah ki suma lañ defal lool ba ci ngeen paré ba dina ñu fa tek ak jinjé dara manam dal dara du yomb tay wa djum yow ño faralon man ah célibataire lay fal tamay dogu falé mari mais xamuñu dara xamnañ dara de mais nak lañ dër footballé ay mag yo xamnañ day paré xamnañ dal dañu jéxal tay ci nawta lañ nek wa ñom nak ño warona gagner nak dañu am compétition ñi nga xamanténé tabaski ba tabaski lañuy football ñu ñëw di nil ak ñom loolu du ñak jom nga yaakaar kessu dañu ñak jom de dañ leen dañ leen yërem amna ño xamné ci ño xamné dañ leen rouss amna ño xamné dañ leen yërem motax mais marié célibataire ño leen man mais nak nga dundé marché bi en tant que marché bi neex na célibataire yow tamit marché bi neex na célibataire la andanon hein nil na tout ni do leen mais garawul dañ koy géré ñu xamné dañ leen yërem re bal leen aram so wa aram so ñu ngi lay ziar bu baax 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 en tant que jabaru capitaine nak nga dundé tay marché bi jambajo on jarama do o arim na darde maso ay modima ande o zuido maso modima la na njeri wala pandi bal go ho no do do dinde maso ni kay ci plat ana yiru do maso hande an kadi halu sey da ci adam halu adam bu ma halu halu sey da ni maso na modima ale modia me mane la pandi bal tay camara no dundé tay massi bi ñu gissé jëkë ñëw tay massi bu reuy le ministre ma sha Allah xalé da luñ ko bëggé won loolu luñ ko bëggal day yu amu ñu door ñi bi ma gara ñoo leen mën dé waaw duñ seen morom sa kon salibateur yi xamuñu dara xamuñu dara yeen loolu lañ jox té seen jëkë yi bañu mëna football massi bi 90 minutes sans sonu en tout cas dal surprise zéré ngeen ko dal tay da rër bi dal dara yo é mayu é mayu massi bi jéxna wa massi bi jéxna kay yeen boy yi ngeen dajé té seen grand yi grand yi défaral leen affaire no dundé affaire football la rek perpé lay la won rek ah mo mota après gaay rafetal ko ba mu rafet moy ça veut dire que légui li ay xalé amatul ah d'accord lolu amatul ah lolu lañ wax dañu lan mo waral yeengene ni la ay pa yo xamne non ñom wax nga mako ñom suñu lay grand la ñoo di def ak ñom lo xamne ni atunuñ ko man da nga wax da ngeen leen bal dal non dañu bañu ñu réré ndox ah waaw amali mal ñu amon suñu manu na football correctement bon dañuy réré ndox amna grand yo xamne ci ñi di dañuy sox ah lolu la doon bañu neena dal aïssou ba ñu ko faralon célibataire wa célibataire nga gis tay ñu football match bo xamné match bo xamné neexul gaay yi ha marié yi gagné match bi sax danaka ñoo gagné match bi noko dundé tay dañ ma rusto tay dañ la rusto dé waxal ci kaw xamuñu dara dé waxal waxal ci kaw bañu xalé ñu la ziar wa ñu jugison la tay ci terrain bi nga ñu di sétan célibataire contre marié nak nga dundé tay match bi lu content ci paye paye xam nga ni bu ñen joxé ndiagé le 8 mu koor ndiagé ñen ñoy paye moy xana ni ngon tuté sa ah ah ma ya ko kon dal masbi dal neena geste bu nice la quoi neena wa geste bu nice la mom woné na ni lendemain tabaski la ñepp ngi fi kenn bougé wul famille bi yépp ñi bissé nañ neexna dal wa ya nañ ko féké déwé ni bari ko défo ni li mom da ci bax ñi ngoy jaajeufal bu baaxa baax ah ngeen jakarlo ak madame ba mo ngi ni mo aussi mu joggé be côté tamba kunda ñëw di doon supporter jëkërab rek ñu duggal bi bu reuy nak nga dundé tay marché bi madame ba marché bi da ñoko neexal mom dañ dañ wacce grès rek ah grès tabaski bi la wax célibataire nga xamantene xamuñu dara ñi dal mom ah ñoo ngi non rek nañ dem liggéeyat